xam na muy def moo gën de waaye du tee nag nga maandu Cheikh El Hadj Malick radiallahu taala anhu lu tubaab indi te mu am njëriñ wax na lu tubaab indi te amul njëriñ wax na loolu màndoo tax waaw loolu màndoo tax lu tubaab indi te mu am njëriñ wax na ko jàng xam-xam bi pour dëppale ko sa jikko ayul keroog bi ko tubaab yi ne dañuy def école ci réew mi loo ca xam mu ne bu ngeen ma laajee Babacar mii day ma jox leen ñu ne ko lu tax mu ne jiitu naa leen ci moom ba noppi lu mu jàngati mu jariñ ko du ko yàq waaye ku sa baay jiituwul ci yow ñu jox la tubaab boo ñibbisee yàq ko loolu am de ku sa baay jiituwul ci yow ñu jox la tubaab mu jàngal la li mu bon li ba sotti bàyyi la nga ñibbisi nga yàq ba faaw moo tax bàyyi di jiitu baax na de